xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ab accident bu metti moo daal di am loolu yi ma nga xew ci localité bu Daaru ci entrée bu Koungheul samedi 27 décembre 2025 ba 13h jotee collision bu am nag ab extrême violence daal di impliqué ab car boo xam ni nag ab Cheikhou Chérif la woon ak camion bu jóge woon Mali bilan provisoire bi nag daal di toll ci ñaari nit yoo xam ni daan na ci ñàkk seen bakkan ak fukki nit ak juróom-ñaar yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu ñooñu ñëpp nag ñu nekkoon ci li nga xam ni moo di Cheikhou Chérif boobee nga xam ne ab transport en commun la waaye bu ñu sukkandikoo ci témoins ya fa nekkoon nag daal jàpp nañ ni moom camion bi moom nag moo doon dawal imprudemment ba daal di waral boobu lépp accident waaye nag ñi nga xam ne ñoo di way tekk der yi daal nañuy tijji ab enquête ngir xam mbir moomee ana lan moo ko waral Grand Yoff bee daal day démantelé ab réseau de trafic de gaz loolu ñu daal di jël ci ñoom 272 bouteilles et interpellé 6 individus brigade de recherche de Dakar daan ne procédé à l'arrestation de 6 individus ñoom ñi ñëpp nag ñu am ay nationalité sénégalais ñu leen toppee association des malfaiteurs pratique commerciale interdit escroquerie et mise en danger de la vie d'autrui loolu yi daal di xew le 25 décembre ginnaaw ab renseignement les éléments de la brigade de recherche daan nañuy teewal ay investigation ginnaaw bu ñu daal di amal ab descente ci lii nag daal di fekk malfaiteurs yooyu en flagrant délit ñuy effectué nag daal ab saisie de 93 bouteilles de 12 kilos et 21 vides 158 bouteilles de 9 kilos plein et 8 vides soit un total de 272 bouteilles de gaz ci loolu nag daal ci même opération boobee gendarmerie nag daal daan nañu teg loxo ab camion de marque Renault ak ab véhicule de marque Peugeot Boxu ak benn charrette ak benn li nga xam ne moo di fas loolu kon moom mooy la nga xam ne daan na fay xew ca Nioro ab coup de filet moom moo fa daal di am gendarmerie bu marché bu Dingiraay daan nay teg loxo lu toll ci 10 000 comprimés illicites yoo xam ne nag daal ñu ngi ko nangoo ci ay trafiquants ginnaaw bu ñu leen di jàpp trafiquants yooyu toll nañ ci 5. ba tey loolee brigade territoriale bu Nioro kon daan nay placé sous le commandement de l'adjudant chef Souleymane Thioro ñu daal di réaliser nag daal ab importante opération ci cadre bu xeex bi ñu doon amal ngir ñeel jaay nga xam ni dañ koy jaay ay médicaments yu jaarul yoon maanaam pharmacie yi nga xam ni mooy ay pharmacie mbedd kon loolu nag daal gendarmerie daal di démantelé kon loolee mu jàpp ne ab réseau criminel la doon opéré ci marché hebdomadaire bu Dingiraay bi nga xam ne mi ngi nekk ci commune bu Paoskoto intervention yu force de l'ordre yooyu nag daal mi ngi am ginnaaw ab renseignement boo xam ne daan nañ ko jox gendarmerie en chef de la brigade de Nioro ci existence d'un commerce illicite de médicaments dans cette localité assistant rapidement sur cette information éléments yi nag daal kon ci lañ jógee daal di amal seen liggéey ngir jàpp ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef boobee Thiès ab jaaykatub xaal moom mii la ñu accusé moom mbokk moo daal di accusé ab fatkat maanaam ab guérisseur ni moom mii daf koo dóor lu toll ci 26 millions de francs CFA. Tribunal des flagrants délits de Thiès daal di examiner vendredi ab affaire boo xam ni mi ngi dox ci turu SSEC di vendeuse de plastique ak ku ñuy wax moom Asi mii nag daal di ab fajkat ay atam toll ci 34 ans ñu koy toppee li nga xam ne nag daal moo di 26 millions la ndaw si wax ni moom la ko daal di dóor ci loolee nag daal moom SSEC mi daal nay xam ne ni doon na ko jox ay somme yu commencé 1 million 500 ba mujj gi nag mu doon somme bu takku bu ak ci 26 millions de francs CFA moom mi nga xam ni moo di guérisseur nag daal daan nay nangu ni versé nañ ko 17 millions de francs CFA te loolu yi mu ni moom rempli na paaram ci marché bi ndax faj na ki nga xam ni moom la ko doon faj loo ba pare ci ginnaaw loolee moom mii nag daal mi ngi xam ne ni li ci des nag daf koo jëndee ab oto avocat bu ndaw si nag daal di sàkku ñu daal di koy jox li nga xam ni moo di 17 avocat bu ndaw si di sàkku ñu daal di koy jox lu toll ci 35 millions ndax moom mii nag daal jàpp na ni loolu yi dafa war a amaale di ñuy wax dommage et intérêt ci loolu yi kon nag daal loolu yi dinañ joxe délibéré bi le 2 janvier bi ñu dëgmal. Tataguine chauffeur Sénégal dem dikk ba daan nañ koy atte moom chauffeur bu bis boobee Sénégal dem dikk daal di impliqué woon ci ab accident bu amoon juillet bi ñu weesu ci Tataguine loolu nag daal di waraloon ba kenn nit daal ci ñàkk bakkanam bu daal di amoon tamit ay blessé bokk ci nag 4 blessés graves kooku daal nañ koy atte ci tribunal bu Fatick daal koy reconnaître nag coupable ngir défaut de maîtrise MCK lay wuyoo moom mi daan nañ koy tëj 1 mois yoo xam ne nag du ko tëdd waaye ab amende bu toll ci fukki junni yu war a joxe. ba tey dañu ñëw ci waykat bu siiw bii di Mia Guissé moom mii nag daal nay nekk jamono ji kon sous le feu des projecteurs depuis son show à Mbora ginnaaw nag ab critique bu ñu doon amal ci style vestimentaire am moom chanteuse bii nag daal cette fois-ci
daan nañ koy ciblé nag daal ci ay geste yoo xam ne dañoo jàpp ne ay geste yu indécente la moom Mia Guissé mi ginnaaw bi nga xamee nag daal dañoo gis mu daal di invité ab xale mu daal di monté ci podium bi nga xam ne nag daal foofii fa la doon wayee moom mooy ci podium bi moom mi nga xam ne moo di Mia Guissé nit ñu baree bari nag daal di jàpp ni loolu lu doy waar la mu daal di jël loxoom sax teg ko ci dënnu xale bi loolu yi nag moo tax kon sénégalais yu bari ak public bi di ñaawlu loolu yi nga xam ni Mia Guissé daan na koy def ndax jàpp na daal lu indécent la moom mi nga xam ni moo di waykat bi daal di koy def ci loolee lu ko jiitu ñu ngi fàttali ni moom Mia Guissé mi Mame Matar Gueye Jamra daan na ko yóbbu woon ci yoon doon ko toppee li nga xam ni moo di pornographique verbal l'outrage public aux bonnes mœurs et attentat à la pudeur loolu kon tey jii moo tax ñu daal di relancer waat débat bi ci moom mii di Mia Guissé li nga xam ni daf koy faral di def tribunal de flagrant délit de Thiès daan nay ñëw ci affaire sàcc maanaam vol en réunion daal di impliqué ab jeune tiktoker bu yuj turu M Maron ñu koy topp nag daal ngir dafa bokk ci ak sàcc gu toll ci 2 millions yu tegal téeméeri junni ak juróom benn fukk muy 2,8 millions de francs CFA ci loolu yi ñu daal koy def ab commerçant bu nekk ca ville boobee mbir yi mi ngi xew ci ab quincaillerie boo xam ne Emou Gueye moom moo ko daal di moom mi sax di Emou Gueye moo daal di porter plainte ci lañ jàppee nag ki nga xam ni moo di M Maron di ab tiktoker ñu wax nag daal nekkoon na ci magasin ba jamono yi mbir yi xew ci loolu ci lañ wax ne ci la wàcc ci ab moto ak ñaari nit ci loolee kenn ci ñoom moo ñëw di waxaale li nga xam ni moo di ciment ngir nag daal di moo ñëw di waxaale sama ngir nag daal détourner l'attention wu borom magasin boobee ginnaaw ba ci la daal di kon demee ci comptoir ba sàcc 2,8 millions ya fa nekkoon moom mi nag daal nay porter plainte daal di identifier ki nga xam ne moo di Emou Maron moom nag bi ñu ko jàppee nee na dañ ko fayoon 7,000 francs ngir ko moroon yóbbu ca Thiénaba waaye loolu ki nga xam ne moo di avocat wu ki ñu sàcc nag mi ngi sàkku ci moom mu daal di fay 2 millions yëpp ndax jàpp nañ de daal joué na ci ab rôle bu am solo lool ci càcc googu nga xam ni daal nañ koy sàcc xaalis boobu yi ndax daal jàpp na ni moom du victime ci mbir mi comme ni ma ko waxee le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye daan nay procéder samedi 27 décembre 2025 au lancement des travaux de la première phase du projet de drainage des eaux pluviables d'un coût de 15 milliards de francs CFA sur les investissements globaux estimés à 65 milliards loolu nag daal di ab projet boo xam nag daal jege na 65 milliards de francs CFA loolu nag daal ñu daal koy war a def ngir mu daal doon 3 à 4 ans dont la première phase évaluée à 15 milliards de francs CFA ñu daal di koy lancé démb loolu ministre bi daal koy déclaré bu ñu dikkandikoo ci docteur Cheikh Tidiane Dièye première phase boobee nag daal nañu bëgg drainer ndox yi nga xam ne mooy ndoxu taw yi ci quartier yu mel ni Guédé Daaru Xuddus Daaru Minam ak li nga xam ne nag daal koy loger ci fi nga xam ne moo di Kër Ñaa ak Gelwu ak Guéléwu vers un bassin à construire à Ngiraneen dispositif yi nag daal nañ koy war a amal ngir nag daal di am ab voie gravitaire destinée à évacuer les eaux provenant des Fétou Kawsara Fall et des zones environnant vers la vallée loolu nag daal ko ñu daal di souligner importance bi nga xam ne projet boobu daal na koy am nag daal ngir xeex inondation yi ministre bi nag daal di woote ñëpp ñi nga xam ne ñoo équipe technique yi ak entreprise yi nga xam ne ñoo war a gérer liggéey boobee ñu daal di preuve de rigueur ngir nag daal di respecter délai yi nga xam ni moom la leen jox ngir ñu daal di mën a amal liggéey boobee ci nu mu gën a gaawee jërë ngeen jëf.